abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw ñaar fukki fan ak ñeent ci Dul Hijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma yërëm, yàlla na nga ma jubal, yàlla na nga ma jàmmal, yàlla na nga ma wërsëgal. allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dee leen wuyu ji woote aji woote, te bu leen delloo addiya, te bu leen dóor jullit ñi. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajibu daa'iya wala taruddul hadiya wala tadribul muslimin. rawahu Ahmad. waxtu julli yi: suba waxtu am dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñett. gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.